nit ñu am tàngi metti ta'uzuhum aza bindi ko 111 fois ta'uzuhum aza 111 fois ak benn haya hal suwibal kufaru ma kanu yafaluna 50 fois nga diw saafara boo naan diw sa tànk bi sa yaram yëpp ak tànk bi tànk metti day dem ta'uzuhum aza 111 après hal suwibal kufar ma kanu yafalun 50 fois loolu bana voilà boobu day def loolu bon attends je répète en français hein